Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy chaise anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. baax di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey nag ñoo ngi fii toog ak ki nga xam ne mooy Ameth Potiloo mu war a def open de presse defu ko xamuñu nag lu tax mu ñàkk koo def waaye loolu lépp bu waxtaan bi demee ba si kanam dinañ ci waxtaan ak moom muy waajal combat am dimanche parce que jëratul daanaka ñuy wax la 5 parce que bis bi ñëw na ba pare muy dimanche incha allah fële ca arène nationale bu Pikine mu nekk 10 grands combats yoo xamante bi nii Albourakh Events ñoo ko taxawal ginnaaw retour bi nga xamante bi nii def nañ ko grand combat bi da nga ci am Sa Thiès bu école de lutte Balla Gaye Eumeu Sène bu écurie Tay Shinger waaye combat spécial bi am ngeen ca Pokola bu Pikine Falaye Balde ak xale bi nga xam ne mooy Liss Ndiago bu jàmm gën si Cap Mbaaw bari na yeneen combat yu fa am tànn sa bu la neex la yaakaar naa ne combat bu nekk ak amateur ba nga xamante bi ni combat boobu moo la tax a jóg ba tax na tey dañuy nuyu Potiloo bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi bu ko defee ñu jublu si liggéey bi champion maa ngi lay nuyu bu baax a baax bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi. waaw mu doon maa ngi lay fay auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bu ma sant yàlla jublu si yonent bi di sant sama ñaari waajur bu baax a baax di nuyu caméraman yëpp di nuyu waa Parcelles 1 ba 26 di nuyu waa Interdit yëpp xam nga di nuyu waa Parcelles yëpp waaw avant tout d'abord dañuy jaale monde lamb xam nga di la jaale yow xam nga di jaale staffu Gaston production bi yëpp xam nga sunu papa mun naa ne sunu maam la sax Gaston xam nga génn àdduna di ko ñaanal bu baax yàlla yërëm ko xam nga jéggal ko te xaaree ko aljana ñaanal bu baax yàlla yërëm ko te jéggal ko te xaaree ko aljana yàlla na ko yàlla yërëm ñu ngi koy jaale monde lamb yëpp nag di ko jaale Makan di la ko jaale yow di ko jaale staffu Gaston production bi yëpp waaw ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax a baax ok am na solo tey nga war a def open de presse lan moo tax mujjee woo ko def jóge géej rek ñëw woo presse bi sa buntu kër pour wax ak ñoom. waaw mun naa ne presse décès bi moo tax. décès bi moo tax defuñu open presse bi. ndax waaw sama papa Modou daf ma woo mu ne ma open presse bi jarul nga koy def. ok waaw nee na ma jarul nga koy def gars yi programme woon nañ lépp lu ñu waroon loué nañ ko fépp fu ñu waroon joxe nañ ko. après man ndigal la rek ñu jëfee ko. ok Gaston monument la ci làmb. ok kilifa la ci làmb kilifa la. macha allah te aussi ñun ñu xam ne li mu wax vérité dëgg la quoi. ok te man amul lu dul ñu wax ma ñu ne ma defal lii ma def loolu. waaw après mu ne ma jarul ngay def open presse bi. ok xam nga waaw après moo tax defuñ ko quoi. ok ñu ngi koy ñaanalaat bu baax a baax yàlla yërëm ko jéggal ko te xaare ko aljana. macha allah ak ñam fay fekk ak ñi ko fay fekk ñëpp incha allah. macha allah bu ko defee gars yi ku ci am question rek mu ñëw nga am. combat boo xamante bi nii am na ñu ko def combat am na ñu ko deful combat am na ñu ne am nga adversaire man benn ci ñu ne am nga adversaire parce que ki ngay bëreel xam naa ko day wàcc si mbapat yi lutte avec frappe bëri na ci champion yi ngay gis yi yëpp si làmb tey nga koy ci làmb ëpp la ay combat tey ba làmb boole leen ana nan ngay waaj a Mbaye Tine Junior. waaw waaj naa ko bu baax waaj naa ko comme ni ma doon waajee yeneen combat yi waaj naa ko ak samay mbokk waaj naa ko entraîné naa bu baax a baax
mbër la nag champion la xam nga jàmbaar la mais man yéemu ma quoi man yéemu ma. yéemu ma te incha allah rabi bu neexee yàlla buñ soufflé dinañ xam ne yéemu ma quoi. mais nag bërekat yëpp da leen a daan ak xeexkat yi ku ci mel ne ay xeeru ngor gaa yooyu yëpp dafa am fu mu jaar ñoom ku ci mel ne ay booy yëmbal ku ci mel ne ay ñànga dafa am fu mu jaar ak ñoom ñii dañoo ñëw bëgg koo duma mu daan leen ñii dafa ñëw jaay leen bëre ba ci sa mag daam sugeer mii. mu daan ko avec la manière bu ma juumul yaa ngi fa woon. waaw moom adversaire yi mu bëreel. yëpp ñi nga lim nii waaw moog daam sugeer nag champion la daan na daam sugeer mais comme adversaire yi nga lim nii. waaw yeneen adversaire yi yow xam nga bu baax que ni man ak ñoom bokkuñu ci dara du ci bëre du ci xeex du ci macha allah du ci kattan du ci dara. wallaahi man ak ñi mu jot a bëreel bokkuñu ci dara. na fu mu jaar de ay wës jàmbaar ay alliance biram ay mbañi kayre nga ne bokku leen ci dara. mais ñaar ñi nga mujjee lim nii ñëpp dañ ko daan. waaw xam bu fa jaaree ñu daan ko alliance biram aussi daf ko daan. dafa jaar mais dañ ko daan aussi. ok mais ñi mu daan. waaw ñi mu daan man ak ñoom bokkuñu ci dara. du ci bëri du ci xeex du ci dara bokkuñu ci dara. mais yàgg naa jëm si ci bis parce que gaaroo gaar bi ñu la doon jox mujjee woo ko jël. moom bokk na ci njëkk a daan gaaroo gaar yàgg naa jëm ci bis ñu def ko tokaar mu ñëw def exploit bu rëy. loolu du dara waaw gaaroo gaar doon nañ ma ko jox après sama staff bañ ne ñoom arrangé wuñ lan la xamuñ gaaroo gaar et après jëluñ ko moom bañ ma ko proposé dama ko jël maa ngi koy dégg nag muy wax que ni ay xaw ma tase nañ saal ma naan ko dama bëgg bëri ak yow genre loolu amul quoi loolu amul. dañoo daje mu ne ma mbër amagoo combat ma ne ko non amaguma combat yow la ñu bëgg a jox te boobu c'est juste dama ko doon wax pour blaguer ko. comprendre nga mais après ça wax naa ko non ma ne ko dama lay tooñ mu ne buñ ma la joxee ma freiné la ma ne ko non. ma ne ko yow mënoo ma daan boobu suñu combat taxawagul. détails yi commencé. waaw kon xam nga ne am na bis bàyyi na la xel. non man dama ko doon balak moom ne fils amagoo combat. ma ne ko non amaguma combat mais yow la ñu bëgg a jox mais dama ko dégg muy toog muy wax que ni man dama daje ak moom naan ko ay dama ko doon ñaan chance quoi naan ko ay même chance dama bëgg bëri ak yow non non loolu musul am moom boo seetloo musuma def interview sax ba tudd ko. ok mais bokkul woon ci adversaire yi nga xam te ne dama leen doon chuter pour bëgg bëre ak ñoom mais làmb moo ñu boole. làmb moo ñu boole ñu war a bëre. xeeb moo ko benn yoon wallaahi. mais junj te ñeme moo ko sax xeeb. junj bi mu la wax amul dara lu ci dut sa xel. maanaam ma la joxe ma freiné la. non loolu amul dara lu mu doon sama xel. non te ba ma ko waxee dama ko ne non dama lay blaguer mais buñ yow mënoo ma daan loolu laa ko wax mu dégg ko. ok Pël boo amee question wala Thier Mame Diarra yéen ñëpp ba ci njaga mais est-ce que Mbaye Tine Junior bii ngay bëreel ak ñi nga jot a bëreel ñu ci mel ne ay soq bu ndaw ñu ci mel ne ay xale ba. ok c'est bon adversaire yi nga bëreel yëpp ak Mbaye Tine. est-ce que benn lañ ñi nga jot a am ay ñoom Cen Jeela ay ñoom Mama Lamine ay caa fils de Sam-Sam. ay ba ci bébé Garga. duñu benn mais am na man boog ci man d'après man. ba am na ñu ko gën a danger ci mu bëreel ci ñi ma bëreel. ci ñi nga bëreel. waaw ci ñi ma jot a bëreel waaw. ci ñi nga daan wala ñaar ñi la si daan. non si ñi ma daan man si ñi nga xamante ne man maa leen daan. yow yaa leen daan. bu dee bëre gënul wóor bëre Jackson dàq ko bëre. waaw Boun Jackson. waaw bu dee Mama Lamine macha allah day bëre day xeex. ok gënul ës Bébé Garga. Balla Gaye. waaw gënu ko ës quoi. ok ci dara ñett ñooñu rek laa lay limal. ok mais dayoo combat bi. ak tàkkusaan gi ngay bëre parce que lépp ay grand combat la tey am na yenn mbër yu gàtt xel mën nañ ko bañ mais ku ne sa bisu bopp ngay bëreel. yéen ñi yow doon nañ la d'ailleurs am nga sax grand combat tey dayoo bis bi ngay bëreel tey fan la toll ci Petit Lo. waaw bés bu mag la te man bëri naa ci bés bu mag bëri naa ci Cité Papa Sow bëri naa seen ñaari combat yi bëri naa ci waaw bés bu mag la ba tax na xam nga ñu ngi waaj xam nga lépp lu ñu yaakaar ne buñ ko defee dinañ am ndam mooy ci entraînement ci lépp ñu ngi koy def quoi. waaw di ñaan bu baax a baax yàlla taxaw ñu suturaal ñu incha allah. may ma ndam ci kaw Mbaye Tine 2. waaw tey bu ñu déggee si communication sa diggante ak Mbaye Tine. dafa mel ni da nga jàpp ne amoo adversaire est-ce que xam nga ki ngay bëre à 100%. donc si ku ko respecté la moo tax combat ba taxawee ma daj ci ay coono ma def ci li ci war quoi. entraîné naa bu baax wallaahi ku ko respecté la jox naa ko cër bu baax a baax sax. ay xam nga làmb communication moom saa yi man nii laa mës di communiquer. jox naa ko cër mbër la champion la respecté naa ko bu baax xam nga man nii laa mës di communiquer quoi comprendre nga bu neexee yàlla incha allah bu arbitre sifflé man du ma ko may dara. xam nga dayo combat bi ngay bëri da nga dugg géejawaay daan Bébé Garga. moom mu bokk biir géejawaay di xale bu nga xam tamit ñu ngi koy bàyyi xel ci biir lamb. moom it mu dugg fii daan fi. tey ma dugg géejawaay am fa ndam wala duggaat encore biir géejawaay yaa ngi bàyyi xel. ay incha allah dama fay amaan ndam
après mu duggaat fa amaat fa ndam incha allah. non luy loolu làmb la waaye. tey ñu ngi xaar li ngay tegal sa adversaire. waaw. doo leen may dara. xam nga bien sûr man moom ci kàttanu yàlla bu neexee yàlla man bu arbitre sifflé du ma ko may daara du ma tendeefal. li ma liggéey. li ma liggéey quoi li ma liggéey. bu arbitre sifflé dama koy appliquer incha allah ndax entraîné naa contact naa musculation naa jàng naa xeex boxe naa def naa lépp et loolu noonu arbitre du sifflé may taxaw di waaw di négocier di naxante quoi. loolu di nul liñ ma bëriloo incha allah rek bu arbitre sifflé dama koy def. ayca en général waaw. man ba tey man ak ñooñu bokkuñu. man damay dox sa kaw damay xeex mun naa dox sa kaw songu la. man ak ñooñu ba tey bokkuñu ci dara nag du ci dara waaw. ok léegi nag Youssou Ndour. waaw ayca bisimilah. waaw ça dépend ci résistance bi muy indi rek ndax man moom bu arbitre sifflé moom bu neexee yàlla su ma ko joxee mu joxaat ma dinañ bëri lu neex mais est-ce que su ma ko joxee dina ma delloo. waaw est-ce que dina ma delloo te su ma ko joxee mu delloo moom incha allah dinañ mu wecc la de. kon dinañ wërate dinañ def lu neex ci stade bi. man damay bëgg loolu. damay bëgg wallaahi des fois damay bëgg bëre comme waaw bëre satisfaire amateur yi quoi bëre combat bu neex quoi waaw ndax man damay bëre man bu arbitre sifflé du ma xaar quoi man li gars yi di mujjee. man dama koy njëkkee. ok aja ku amaat question mu ñëw mais Youssou Ndour nee na yéen waa Parcelles noosu waa Guédiawaye ngeen. waaw xam nga ba pare Talfa di ko encouragé bu baax a baax xam nga di ko encouragé bu baax xam nga waaw di ko ñaanal bu amaatee combat. yàlla may ko ndam xam nga maa ngi koy encouragé bu baax wallaahi. ay defet bi dem ñun ñëpp la disturb ñun ñëpp la métti. wallaahi ñun ñëpp la métti. man mii géej la ma fekk may entraîné ñu wax ma ko et ma am lu ma métti trop yeggalu ma sax samay entraînement wallaahi. di ko ñaanal bu baax xam nga daanu lu mënul ñàkk ci làmb la làmb daan la ak daanu. te xam nañ ko man Talfa xam naa ko bu baax ndax dañuy contact man ak moom. te xam naa ne wallaahi bu loxoom bi simeekul woon. genre dina demee neneen quoi. dinañ gis combat bu gën a neex quoi. bu loxoom bi simeekul woon ndax Talfa yéen tamit seeraan ngeen ko Talfa musul bëre jàpp noonu rek di taxaw di kii quoi di wéeru di bàyyi loxoom di lang. Talfa bu dalee sa kaw tet bu la jàppee day bëre ak yow. ñu ngi koy encouragé bu baax a baax. di ko xamal que ni làmb noonu la. noos gi. non noos bi jeex na ñooñu mosu ñoo noos. noos bi jeex na. non dañ leen am ñeent ñoom ñoo am ñu benn. déet fan yi nag sonal nañ leen. surtout rawatina Youssou moom. jeex na dimanche incha allah. jeex na. ok pour nga woote rek côté mobilisation tamit fan nga ci toll parce que waaw. du ma la dog maanaam doguma la quoi. tey macha allah parce que fii niveau bi mu nekk nii say nawle bëri nañ daal. da nga war a wàcc dimanche. yaa ngi bàyyi xel lan la war a mën a def. confirmation bi. maa ngi bàyyi xel lépp. incha allah rabbi dañuy ñaan rek yàlla suturaal ñu dooleel ñu kàttanal ñu musal ñu si cet ak làmmiñ xam nga waaw bàyyi ñoo suñu sago bañ dugg ci géew bi incha allah. mobilisation bi fan nga ci toll parce que ay booy yu taqe ñooy bëri ci jour bi. supporters yu teel yu yéex a ñëw rek du ngeen am fu ngeen toog de. mobilisation moom ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax. di woo waat autorité parcelles yi xam nga autorité parcelles yi ku ci mel ni Gofay laay woo ci autorité parcelles yi. di ko wax que ni billet yi cher na xam nga nañuy jàppale bu baax ci billet yi sama papa Modou Lo aussi di ko waat bu baax ci billet yi xam nga sama tonton Tepa. tonton Tepa borom terrain Lac Rose. tonton Tepa maa ngi lay woo bu baax ci billet yi nga jàpp si xam nga ak sama kaane yi xam nga ñoom Iba xam nga ak Mële yi xam nga ak Talla Ndiaye xam nga ak Lamine Sali xam nga di woo ñëpp. waaw gars yi nañu jàppale ci billet yi incha allahu rabi. ak préciser waaw jàppale ñu bu baax a baax ci billet yi ñu woo ñëpp ñu jàpp ci billet yi. sama góor. aja ko am beneen question buñ paree jërëjëf fi mu ne nii liste bi nga bëgg a génn rek. aja am naa question petit. dugal ci liste bi moo gaaw face à face bu mujj sa adversaire dafa am lu mu génne bëggoon la koo laala nga ne ko teel sa yi du lii moo may daan mu mel ni ngëm-ngëm bi sa papa am moom nga ci côté bi. non damaa xam ne genre loolu daanu ma. ay loolu mu may laalal wala mu sotti ma dara loolu daanu ma moom loolu business am la quoi loolu moom la concerné lu mu gëm ak lu mu gëm man li ma gëm man maa ngi si te incha allah rabi non du ñàkk a tax dara man mosoo ma gis ma ñëw bëri si te taxuma dara man maa ngi ci li ma gëm yaakaar ne moom may ndam man maa ngi koy def quoi di ñaan yàlla bu baax yàlla musal ma si cat ak làmmiñ xam nga yàlla suturaal ma bu baax a baax dugal ci liste bi jour boobaa incha allah bu arbitre du ma ko may dara
waaw wooteel. Mansour Ba maa ngi lay woo bu baax a baax ci combat bi Mansour. waaw ñu ngi lay woo bu baax a baax ci combat bi nga jàppale ñu baax ci combat bi Mansour Ba ak Go Faye. ñu ngi leen woo bu baax ci combat bi si ñaari autorité xam nga di woowaat bu baax sama papa Modou Lo. Youssou Ndoye maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi. xam nga Youssou Ndoye international xam nga ak Boylo borom trading xam nga Boylo trading oto. Boylo ancien mbër. Boylo ancien mbër xam nga Boylo trading from trading xam nga. ak Bouba xam nga Chikori Café xam nga ak waa Prestige Lavage xam nga. Abdou Tall maa ngi koy woo bu baax ci combat bi. Abdou Tall bu xarañ xam nga Pam Ndour Ngaka waaw Pam Ndour Ngaka maa ngi koy woo bu baax ci combat bi. xam nga ma femme aussi sama soxna maa ngi koy bëggee bu baax xam nga di ko ñaanal jàmm xam nga ndax fan yi pour mu dégg ma sax du yomb lépp rek nekk ci combat bi xam nga Mambay xam nga du bëggee Mambay xam nga ak waa ndeysaan ñi joxe ñëpp maa ngi leen di bëggee waa ndeysaan ñi joxe nag laa wax. ma fi yaa ndeysaan nga yor. ma fi yaa ndeysaan non dafa am benn ma fi yaa bu dëgg ci koñ bi. ñoom ndeysaan lañ tudd quoi. mais ñi joxe. maa ngi leen di bëggee. incha allah xam nga waaw ak Kira bu Petit Lo xam nga Mambay di ko bëggee waat bu baax xam nga ak mère Rosalie ba xam nga ak mère Soxna Faye xam nga ak Mam Sey xam nga bu as Mam Sey bu as ndaw maa ngi koy bu baax ci combat waaw as ndaw du ko man waaye madame Mam Sey commencé bu as ndaw du ko man xam nga di woo waa Njaafat yëpp xam nga waaw sama mam waa Njaafat yëpp bàyyiwuma kenn sama maam bi fa nekk yëpp maam Henriette xam nga ak maam Serigne xam nga waaw bàyyiwuma kenn sama maam bi fa nekk yëpp. doo andi ma liir ko mu gaaw ni nga koy def yéex na de. non Baye Diagne oto xam nga précisé xam nga Faye Mbodj sama frère. waaw Faye Ñoojoor waaw moom dama ko bàyyi ginnaaw. di ko wax waaw moom waaw na woon fa woon rek. waaw amul bàyyi. xam nga Sartou Ba. di ko bëggee bu baax. Jantal Mara waaw Jantal Mara xam nga ak sama ndijaay aussi Abdou Ndiaye Jantal Mara. Abdou Ndiaye maa ngi koy bëggee bu baax xam nga sama yaay Sofia aussi maa ngi koy bëggee bu baax xam nga ak Béydi si. xam nga maam père ba di ko woowaat bu baax ci combat bi xam nga Thierno Gaye sama ndijaay Thierno Gaye maa ngi koy woo bu baax ci combat bi xam nga Ala Gaye tamit maa ngi koy woo bu baax ci combat bi xam nga ak Mbaye xam nga Sadio Mané xam nga Youssou Gueye xam nga ak Pape Diagne xam nga El Hadj di ko woo bu baax ci combat bi xam na yu waat baax sama yaay Sofia aussi xam nga ak Louza Alsane Louza xam nga ak Amar xam nga ak Zo xam nga ak Medoune Faj mi toog sama wet xam nga di ko bëgg bu baax Vito VC borom Italie maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi waa Parkin ba xam nga ñoom Medoune ñoom Seydou Ba xam nga ñoom ñëpp maa ngi leen woo ci combat bi Modou Ba mi ngi ba France xam nga ak Ndom Italie maa ngi koy woo bu baax ci combat bi ak Bunaama Faye sama frère xam nga Buna le Géant maa ngi lay woo bu baax a baax ci combat bi borom Espagne le Géant di Lébu xamul ma la ñaaxarañ aussi ñu ngi lay woo baax a baax xam nga nga ñëw jàpp ci billet ñu ngi lay woo baax nga ñëw jàpp ci billet xam nga ak waa soldaaru Petit Lo yi aw ma seen fay xam nga mooy bàcc xam nga ak Ousmane xam nga ak Aliou ak Ibou Ndiaye xam nga nii aw ma seen fay xam nga Pape Diagne aussi Pape Diagne aw ma fayam Pape Diagne di ko sant bu baax di ko gërëm ak El Hadj di ko bëggee bu baax xam nga di bëggee ñëpp ak Rasoul business Rasoul business mu Baye Fall xel comme automobile borom le 20 mai incha allah signature bi le 7 la. incha allah le 20 ñu dem yëngal ko incha allah. moom di ko ñaanal bu baax. moom di ko ñaanal yàlla defal ko réussite totale ci journée bi mu jëm nii. mooy le 20 gars yi le 20 mai fête la incha allah. jaajëf.